normal parce que tamit il faut ñu xam nga xale boo nee mag la mbaa âge la dañ koy gisee mais âge moom mi Issa Pouye war na mën a am âge bu mu am bien dans sa peau. dans sa peau entraîné. waaw ndax ñi fi nekk ñoo maase. ñoom Modou Lo la fi bëreel ñoom Balla Gaye xëy na nag moom vraiment am na retard nag te ay années yu mu bëriwul nag. absence boobu dafay jouer ci moom bu baax a baax. à l'UC2 il y a une année ou 2 ans mi ngi woon ci benn combat bu yàqu. donc normal na nag la logique a été respectée. normal na Aliou Seye numéro 2 ñëw jaar ci kaw Issa Pouye pour songi aussi ñi nga xamante ne ñoo nekk ci adversaire yi nga xamante ne toll nañu génération. war a bëre ak moom. suñu réalisateur da nga ñu indilaat beneen combat mu di Moussa Ndoye ak Sa Thiès ñu xool Moussa Ndoye ak Sa Thiès tamit naka la Sa Thiès daane Moussa Ndoye et sunu expert wax ci xool li nga xamante ni mooy erreur yi Moussa Ndoye ak it lan moo nekkoon keroog avantage yu ki nga xamante ni moo di Sa Thiès ñu xool ko te dellu si waat Moussa Ndoye Sa Thiès. léegi bu timide salaamaaleykum bien. yedd Sa Thiès comme habitude côté peñ yi muy dóor gis ngeen ne mooy li ñuy wax ci làmb xeexu làmb wala xeexu mbedd. waaw mais xool fii mais Karajo. fii gis ngeen ne Moussa Ndoye àgg na fi mu war a àgg adversaire am. mais fii bu nu taxawee Tafa dama seetlu Sa Thiès yomb na nga àgg ko fenn mais terminaison ba mooy problème. exactement yomb nañu àgg ko foo xamante ne supporter mépp ay tiit. mu génn ci yaakaar naa combat yu bari moom ak Zarko boo koy lim. moom ak Siteu moom ak yu bari. mais loolu nag doo ko échappé ci ñëpp. parce que booy dóor ay coup de poing dóor ba presque wane ginnaaw. mbaa ngay dóor yoo xamante ne dañ la mën a pénétrer loolu dafa dal fii Sa Thiès xoolal mais Sa Thiès fii lan moo ko génn ci situation bi. moom mooy loxo ndajoor bi mu am ci geño kii nga xamante ne moom mooy. Moussa Ndoye mooy loxo boobu dafay retardé yóbbu mu ko doon yóbbu. bloqué na ko fii léegi nag vraiment jël tout son poids du corps nag ngeen xool ne aussi Sa Thiès ci combat bi daf ci xaw a ëpp laf tuuti. ki nga xamante ne moom mooy. voilà Moussa Ndoye mais mën na ko bañ a gën a jàpp forme mais ëpp na ko laf. ndax Moussa Ndoye itam boo ko xoolee da nga gis ne il est venu en super forme. voilà jalgati jaar ci ginnaaw. lan moom intéressé fii nag Karajo. moom mooy tout de suite rek. action am Sa Thiès rëcc diri ko indi ko amené au sol indi ko ci suuf nag te lii nag dafa ci génne loo xamante ne xëy na doon na ko ci bàyyam mu lutte olympique bu ñu yóbboo ci suuf rek li ñu njëkk a def rek mooy dem marqué ji point en arrière fii nag doo marqué point mais sooy bëree mbër nag wër ko ndomba dañ naan penalty la xoolal penalty mun lu weesu lii waaye léegi nag Sa Thiès di dóor fii ba tey sax ndeysaan Sa Thiès yi muy dóor fii sax ba tey dara dalu ci dëgg la fii ki nga xamante ne moom mooy Moussa Ndoye nekkul en sécurité jóg la bëgg siggi bu sëggee dina fa jël ay coup de poing foog mu siggi pour bëri ji siggi na carrément léegi nag waaye léegi fii Moussa Ndoye boo siggee bàyyil ak Sa Thiès bëri bi boo jëmee tenter action bu koy daan rek da ngay faf daanu yow te Sa Thiès ci wër ndombo bu ñu waxee ndombo li ëpp sécurité mooy rëcc ba pare yenn saa nga dee xale yu am doon ay génie nga wër leen ndomb am ay souplesse yu ñuy def daan daay jël comme Rock Balak ñu fi defoon Pape Cissé comme aussi Reug Reug ñu fi defoon Mamadou Ndiaye ay technique la yoo xamante ne il faut nga nekk génie am audace parce que action yi tamit bu leen fàtte ne yéen bëri action dañ koy tenté ku dul tenté action doo daan mbër da doon tenté pour daan waaye que mu doon tenté nag fekk na bàyyi na ko xel ci la muy def boo xool Sa Thiès côté bu mu jógee ak côté bu mu dellu day wuute secondaas voilà Karajo fekk Sa Thiès opposé wala nekk bu Sa Thiès nekkoon ci côté droite am moo na ci am chance waaye Sa Thiès moo ngoon fee tout poids wu kooru Sa Thiès bi yëpp mënu ko indi ci rotation boobu yaakaar ak leneen loo xamante ne Bakary dafa am importance mooy Moussa Ndoye aussi warul dem rek ci combat bu am importance nii dem à l'aveuglette loolu nag boo ko waxee mbër naan damaa gis bunt c'est normal mais bunt bi bu ko gisee tamit ñorlu woon song day ñor da ngay dóor kurpeñ muy fayu nga jóola kurpeñ ba ak ko fu ëpp su boobaa Sa Thiès du mën a jàpp ngemb li mais laata Sa Thiès di déchaîner bu baax ci xeex bi sax nee na ko sirip intention bi baaxoon na mais c'était pas le bon moment mais prise bi baaxul prise bi du moment fii baaxu fii moom action moment bi ñu toll nii Sa Thiès na ci gannaaw téye ba mu dëgër dem beneen côté Sa Thiès doon dem tenter ji prise pour yóbbu ko moom tam mu koy contrer vraiment mu dis trop pour mu yóbbu ko boo xoolee fii Sa Thiès wër na ko ndomba mi ngi jéem a dóor mais loxo càmmoñ Sa Thiès mi ngi séntu ba tey téye bàyyiwul xool Sa Thiès dem na ci gannaaw xool Sa Thiès fu mu jëm gis nga
carrément. mu nga jëm à droite waa ji contre ko benn sens bi donc diis na trop pour mu embarquer poids boobu yëpp. embarquer poids bi mu doon combat Sa Thiès nag lii indiwaat na ko. delloosi na ko dañu fekkoon kat dañoo am ñaar. waaye dañoo nekk ci ay tolof ay défaite. ay défaite ku nekk benn défaite nga jógee. waaye foog kenn fël kenn génn mu doon combat bu ñu doon laam-laamee ñu naan Sa Thiès bañ naag bëgg naag du morom moom. tey gi nag ñëw nañ ci làmb ji bëri nañ ko Sa Thiès am na ndam Moussa Ndoye nag dafay defaru jiwaat. entraîné jiwaat gën a aussi nag fexe am un encadrement technique de lutte. ak technique de frappe. ak stratégie de combat. loolu la mbëri di gagné te léegi ah. dañuy gëm seen coach yi. gis naa fi coach boo xamante ne aussi c'est un coach à saluer muy coach Boy Niang 2. Boy Niang 2 moom day accompagner ay problème mbërë may bëri mu ñëw su mbapat simple day may daje ak moom. muy ànd ak ay mbërëm ñuy bëri ji kooku comme day ji moom mbëri yooyu am na ak ñoom complicité. ci complicité boobu Cheikh la wooy coach Cheikh ci complicité yooyu rek mooy day avancer loo mbër. parce que coach bi moom foog mu nekk complice mbër mi mën a nekk nijaam wala papaam wala xaritam bi koy ànd ak moom ci géej gi di xam luy forum ak luy faiblesse am donc Moussa Ndoye c'est un très grand champion daan na fi ñu bari mais tey jii ñaari defet yi mu tegale fan lay jaaraat ba ñëwaat ci làmb ji loolu nag li mu laaj mooy liggéey bu rëy ci ginnaaw. liggéey bu rëy moo nekk ci ginnaaw beneen combat boo xam ne dinañ ci ñëwaat ci kanam ndaxte tey Iba Mar Diop amoon na làmb ju neex joo xamante ne nii Youssou Ndour ak Bébé Diouldé ñoo ko bëre Youssou Ndour daan ko jël bu rëy boo xamante ni dinañ ci dellu si pour Moustapha Gueye commentéral nu ko ñuy fàttali mbokk yi ci face à face bi nu nekk ci l'œil du tigre ki nga xam ne moom lañ tuddee drapeau bi di maire Ablaye Diop maire bu Guinaw Rail Sud délégation bokk na ci Pape Diagne premier adjoint au maire Assane Ndiaye chef de cabinet Khali Sey chef protocole Rokhaya Pouy conseillère Mamadou Diop responsable des jeunes Maguette Ndiaye secrétaire général de la mairie Ousseynou Thiam mi ngi ci et ñuy gërëm it suñuy sponsor Jador ak Diamond House mu di kër goo xamante ne ni ki ko moom ci réew mi la bokk di doomi réew mi di liggéey pour réew mi ak lu koy yokk mu di Abdou Aziz Ndiaye ñuy ñaan képp koo xamante ne ni ci wàllu woowu nga nekk ngay doomu Sénégal te bëgg làmb bu dee diwlin demal nga jëli Jador oui moonu gënal bu dee kër gu baax nga bëgg a dëkk demal Diamond House Abdou Aziz jox la kër gu baax ñuy gërëmit Baara Bey first class ndax li ñuy sol nii ci moom lay bàyyeekoo ñu koy gërëm bu baax dañuy làmb nag xam ngeen ni géwal a ngi ci Moussa Diouf nga jóg am noo def ak ñun ànd ak ñi nga xamante ni c'est la famille Seck dimanche bu jot ñu ne ci làmb ñu déglu leen nga bëggal nu ñu doog a dem ci Modou Mbaye mu def